samaam nee na lii nu doon def sant yàlla daal moo nu war ndax sëtu Cheikhuna Tijaan yi ci wàllu ndey ak wàllu bàyyi mu ngi nii toog di sëtu rasulullahi ànd ak sa maam Alfa Si ñu ngi nii toog di la xamal ni daal bu fi yëf yi yemoon sax daanaka ñépp mën na noo ñibbi. lii mooy jagle gi ma doon wax. nee na jagle gi mu doon wax mooy lii tey. moo tax may faral di wax. moo tax muy faral di wax ni. nañu moytu. yàlla bu ñu bokk. yàlla bu ñu bokk. ci ñiy tooñ seen bopp. ñiy tooñ seen bopp. foog ni. mën nañoo cof. maam Cheikh Al Hadji Malick. du ko nangu de. yàlla moo ko njëkk a bañ. yàlla moo ko njëkk a bañ. nee na maam Abdou moo ne ko soo delluwaatee ba ca rawdu Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu. nee na soo àggee nag mu nuyul Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu. wa ana lam yakun indi maylan bi shi'r. nee na moom fekk na jamono boobu sax wàllu shi'r wàllu woy nee na xaw cee jëm lool. fa indama waqaftu amaratni min Cheikh radiyallahu anhu. nee na bi mu taxawee ci rawdu Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu. ka anna hadihi al-abyat. nee na dafa mel ni bayit yi muy waaj a wax. sëñ Abdoul Aziz wala nee na dafa mel ni maam Abdoul Aziz Dabakh moo ko sànni ne ko wax ko. aya xaatim al aqtaab. nee na mu wax jàkkaarloo Cheikhuna Tijaani ne ko yow mi nga xam ne yaa mottali xutbu yi. jiitu muballighan. nee na man mii di sa sët ñëw naa waaye li tax ma taxaw ci sa kanam mooy dama lay jottali. risalata hibbin fi hawaakum. dama lay jottali message boo xam ne ab soppe bu la sopp lool di Mawlana Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz moo la ko yónnee. nii bu shiraaf al qalbi fi lasmi kaffi. nee na maa ngi wuutu. wa yashku zamanan fihi ankum ghaib. nee na maa ngi wuutu Mawlana Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz di cindi ay tawatam di ko teg ci sa loxo. wa laysa bisaalin wuddakum raghma bu'di. nekkul ne dama fàtte. wuddakum raghma bu'di. nee na moom Mawlana Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na fàttewul cofeel gi nga xam ne moo dox seen diggante. donte ne dafa sori. walakin du'fa al-jismi lil qurbi haajib. waaye nee na li ko jàpp daal mooy yaram boo xam ne moo ko tënk ba mënut a agsi ci yow moom rek moo ko tënk. wa ma bu'du jismin qalbuhu inda baabikum. nee na la yaram ba di sori xolam nag mi ngi fii taxaw ci seen. wa ma bu'du qalbin min siwaakum taa'ib. nee na nag sori xol kenn du ko tudd ci seen kanam. wa ma bu'du aynin laa taraa ghayra rawdikum. nee na sori bët ba itam tax na du gis dara lu dul seen rawdu bi. wa ma bu'du aynin shawquha ad-dam'u saakib. nee na sori bët rongañ bi nga xam ne moo ciy génne du tax mu dal. asiiru hawaakum. nee na ki nga xam ne dañ koo jàpp ci seen bànneex maanaam seen bànneex moo ko tëj def ko prisonnier. laa yatiqu bi'aadatikum. nee na mun leen a sori moom ndax cofeel bu mu am ci yéen. idaa irtaaha zanbun faada bi-shawqi zanb. si cofeelam noppaloo ci yéen mooy dafa ñëw ba ci seen wet. yaani ka'anna subhaanallah. nee na dafa mel ni daal. wa haa'ulaa'i n-naas. nee na ñii muy wax di ñu mel ni Mawlana Cheikh Al Hadj Aziz. laa haa'ulaa'i n-naas alladhiina yatakallamuna. nee na nit ñu mel ni ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloog di wax te ñu ne ci barab bii. yajib an ya'rifu. nee na ñun ñii mu jàkkaarloog di wax dafa war ci ñun pour ñu xam. manhaj haa'ulaa'i al-awliyaa fi al-qurb. nee na dañoo war a xam méthode bi nga xam ne nitu yàlla yi moom lañ am ci jege guñ jegeñ seen borom. nahnu al-khalq alladhi baynana nahnu tijaaniyuun. nee na ñun ñi nga xam ne ñooy mbindaafoon yi nga xam ne ñooy ay tijaan dañoo war a xam loolu. hunaka farq bayna axdi tariqa wa axdi al-wird. nee na am na différence bu rëy ci téye tariqa bi ak téye werd bi. at-tariqa. nee na tariqa. hiya manhaju ibaada. nee na méthode la pour jaamu yàlla. murtakib. ne dafa consacré wu ci. ci jaamu yàlla. wa fahmi sharia. ak dégg sharia. haadihi tusamma tariqa. nee na loolu moom la ñuy tuddee tariqa. ay at-tariqatu fi al-qurb min Allah. nee na mooy yoon wi nga xam ne moo lay jegeñal yàlla subhanahu wa taala. amma al-awraad. nee na bu fekkee werd la nag. hiya majmu'atu al-adkaar. nee na mooy ay zikar yuñ dajale nga di ko def. wa hiya lil-busataa. nee na loolu nag dañ koo def tàllal ko. fahum yadkuruuna maa laa ya'lamuun. nee na bëri na koo xam ne mi ngi werd loo xam ne xamu ci dara. walaakin rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaal. waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne. al-mar'u ma'a man ahabba. nee na nit daal ëllëg dañ koy boole ak ka mu sopp. fa lidaalik. nee na looloo tax. al-xaltu bayna al-amrayn. ñuy bayna jaxa tariqati wa bayna al-wird. nee na looloo tax léeg-léeg ñuy jaxase diggante tariqa ak werd. huwa alladi afsada.
الطريقة في كثير من الأمور. nee na jaxase gu ñu koy jaxase nag moo yàq tarixa ci lu bëree bare bëri. فمولانا الشيخ رضي الله عنه قال nee na Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu nee na إذا إن سمعتم عني كلاما فزنوه بميزان الشرع. nee na Cheikhuna Tidiane moo ne su ngeen déggatee ñu waxal ma dara na ngeen ko peese ak li sharia wax. ما وافق فخذوه nee na lépp loo xam ne nettali lañ ko muy samay wax bu dëppook sharia jël leen. وما خالف فاتركوه. su fekkente ne natt ngeen ko mu wuute ak sharia bàyyi leen. لكي يزن الإنسان nee na pour nit ki mën a peese nag. يجب أن يكون عنده الميزان. nee na pour nga mën a peese da ngay am peesekaay. يجب أن يكون عنده الموازين. nee na da ngay mën a am it luñ koy peesee. ويجب أن يكون عنده حسن الوزن. nee na da ngay mën a am itam xësnu. الوزن. nee na da ngay mën a am peese gu rafet. الميزان nee na peese. هو توحيد الله عز وجل في الذات والصفات. mooy nga mën a wéetal yàlla subhanahu wa taala ci melom yi mel. ci jëmmam ak ci melo. فرض الأفضل من الرسل والأنبياء على غيرهم من المخلوقات. nee na la gën a kawe ci li ñuy peese ci yonent yi والرسل. kenn du ci tolloog ñoom ci mbindeef yi fa ci yonent yi àgg kenn du ci tolloog ñoom ci mbindeef yi. الموازين nee na li ñuy peese. هو القرآن والسنة. li ñuy peesee mooy alquran ak sunna. حسن الوزن nee na peese bu rafet هو الفقه السوي. mooy fiq boo xam ne dañ ci yemoo. فإذا أخذ الإنسان nee na nit ki su jëlee. الميزان nee na bu jëlee peese. والموازين ak liñ koy peese. وحسن الوزن ak peese gu rafet. هو أخذ الطريقة الوجود. nee na ku mel noonu day jàpp na tariixa ca nam gën a rafet. أما إن لم يفهم أي شيء من هذا nee na bu fekkee déggoo ci dara nag. فهو أخذ الأوراد فقط. nee na su boobaa werd rek nga jël waaye jëloo tariix. ولا نحكم على هذا كمان. nee na su boobaa nag ki jël tariixa mel na war a mel duñ ko mën a àttee ki nga xam ne werd rek la jël. مثلا الحاج مالك رضي الله عنه nee na ci misaal Mawlana Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu. لم يكن عنده جنود nee na moom amul ab armée. ولم يكن عنده سلاح nee na amul ay ngànnaay. ولكن جمع القلوب على محبة الله waaye nee na fexe na ba boole xol yépp ñu sopp ci cofal ak bëggant. وجعلهم إخوانا nee na fexe na ba def xol yépp ñu àndandoo nekk ay mbokk. في دول عربية أخرى ci yeneen réewu arab yi. يقرؤون القرآن nee na dañuy jàng alquran. ويقيمون الأحكام dañuy taxawal atte yi. ويأخذون السلاح للقتال. nee na dañuy jël ay ngànnaay di xeexante ci seeni biir. هؤلاء العرب nee na arab yooyu le يجب أن يتعلموا من هؤلاء الأئمة nee na dañoo waroon a ñëw jàng ci njiit yi. طريقة فهم. nee na ñu jàng yoon wu ñuy déggee diine ba xeex ak reyante du am ci seeni biir. ولكن نحن أخذنا الأمور على عكسها. waaye nee na ñun nag dañoo jël mbir mi ci contraire ci safaan. بارك الله فيك. tabarakallahu yal na yàlla barkeel leen. yal na yàlla barkeel. وكنت أتكلم مع إمام المسجد أيضا. nee na mi ngi doon wax ak imaamu jàkk ji ba tey. قلت له من الواجبات nee na bokk نحن المسلمين ñi nga xam jullit yi الأطفال surtout xale yi في الصباح ci suba gi يتعلمون الدين، war nañ di jàngal diine. في المساء ci ngoon gi يتعلمون عملا بحفظ الدين. war leen a jàngal nu ñuy watoo diine suba gi ñu jàngal leen diine ngoon gi ñu jàngal leen nu ñuy watoo seen diine. لأن اللسان لا يعرف الحق. nee na li du mën a xam dëgg. فلذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال nee na looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la لا wax. تتركوا أبناءكم يتكففون. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen bàyyi seen doom yi ñuy taxaw di tàllal seeni loxo jëme di ko jëme ci nit ñi. وقال كلكم راع وكلكم مسؤول. te yonent bi moo wax ne kenn ku nekk ci yéen sàmm la kenn ku nekk dañ ko laaj la mu doon sàmm. نحن نأخذ من الدين ما نريد nee na ñun nag dañuy jël ci diine liñ ci soxla ونترك ما لا نريد. lañ soxlawul ci diine ñu teg ko. فلذلك مثلا حتى أنا أقولها يعني بكامل الصراحة بين إخواني nee na looloo tax moom day wax lu leer ci diggante mbokk yi su toogee رفع في ماذا قال da lay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax. من استطاع منكم الباءة فليتزوج nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ndaw yi ku ci mën a denc soxna na nga ko denc. ومن لم يستطع فعليه بالصوم. nee na ku xam ne nag mënoo denc soxna na nga dëkk di woor ndax koor da lay aar. ولكن الباءة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم nee na albaa baat boobu li muy tekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam هي الأكل والشرب والسكن nee na mooy nga mën a jox soxna si lu muy lekk ak lu muy naan ak fu muy dëkk مع حسن التربية. waaye nga boole ci nag mën koo yar bu rafet. فإذا كان الإنسان nee na su fekkee nit ki ليس عنده الوقت amoo waxtu bu doy. حتى لرؤية أبنائه nee na waxtu woo xam ne da nga koy toog di gis say njaboot sax amoo ko. فكيف يحسن تربيته؟ nee na su boobaa nooy mën a rafetale seenub yar. فهذه الأشياء هي من أعظم العبادات. nee na te yii nag dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag.
فلذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ nee na looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax قال لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك مما طلعت عليه الشمس. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fexe ba benn nit jubee ci yow nee na moo gën ci mbooleem li jant bi di tiim di fenk ci kaw. وقال خيركم خيركم لأهله. nee na yonent bi moo waxaat it ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. وأنا خيركم لأهله. te man nag maa gën ci sama njaboot. فإذا كان هؤلاء الأبناء. nee na su fekkente ne doom yile. أبناؤنا. ñooy suñuy doom. ومن أهلنا. te bokk ci ñun. ولا نربيهم. waaye ñun duñ leen yar. وليس لنا ما يأكلون. ñun toppatoowuñ lu ñuy lekk. ولا أين يسكنون. toppatoowuñ fu ñuy dëkk. فنحن بعيدين عنهم. nee na kon dañoo sori diine. لأنها ماذا قال الله يوم يفر المرء من أخيه وأمه وصاحبته وبنيه أي أن بنيه قد يدخلونه جهنم. nee na yàlla subhaanahu wa taala li mu wax ci alquran li muy tekki mooy kon nit mën naa dem ba ëllëg sax lay sabab mu dugg safara yàlla ñu ci yàlla musal mooy ay njabootam. لأن عليهم لهم عليه حقوق. ndax nee na njaboot gi dañoo am ci yow àq. فإذا لم يعرف هذه الحقوق. nee na su fekkente ne àq yi njaboot gi am ci yow xamoo ko. قد يخطئ في حقهم. nee na kon da ngay juum ci seeni àq. ويحاسبوا بسببه. te su boobaa dañ lay àtte ci seen sabab. وهذه من أعظم البلاء. te nee na loolu moo bokk na ci natt yi gën a rëy ci nit. وهذه الأشياء على الأئمة أن ينصروها بين الناس. nee na yii mu wax war na képp koo xam ne da ngay imaam jiite ay nit nga di ko tas ci nit ñi ñu di ko dégg di ko xam. نقول من الله تبارك وتعالى أن يهدينا إلى سواء السبيل. nee na mi ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jubal ñu teg ñu ci yoon wa gën a baax. لأن ما نراه الآن nee na li ndax lii ñuy gis léegi هي كما قال رسول الله comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. فتن كقطع الليل المظلم. فتن nee na ay fitna la. كقطع الليل المظلم. nee na fitna la yoo xam ne dafa mel ni dogitu guddi gu lëndëm. وهناك شيء آخر له. nee na am na beneen mbir boo xam ne mi ngi ciy tiire suñuy attention. عندما يرى الإنسان فقراء nee na nit su demee ba gis koo xam ne yàlla daf koo natt mu ñàkk. أو امرأة أرملة wala mu gis jigéen joo xam ne dafay toll ci tënj. لا يأخذ النقود nee na bul jël weccet. ويلقيه من نافذة السيارة. di ko sànni ci say buntu fenêtre oto. يجب أن ينزل على قدميه nee na da ngaa war a wàcc ba ca ku ñàkk kooka. وأن يقترب منه nee na nga jege ko. بكل أدب nga boole ci yar. وتقدير boole ci respect considéré ko. ويعطيهم هذا nee na nga door a jël ndimbal ga ngay jox ko ko. لأنهم سيحملونه له ndax nee na loolu ñoom dañ la ko yenul. في الدنيا dañ la ko yenul ci àdduna. لكي يجده في الآخرة. loola nga leen dañ la ko yenul ci àdduna muy ay yiw yoo xam ne boo àggee yow am fekk ko. والله عز وجل nee na yàlla subhanahu wa taala سيضاعفه له dafay ful loola. وفق أدبه في إحسانه. nee na bi ngay def njekk googu di ko jëme ci ku ñàkk ki na nga ca boolee teggin ya nu mu toll noonu la ko yàlla di fulale ëllëg ci yowmal xiyaam. لأن المشكلة عندنا نحن nee na ñun suñuy jafe muskila bi ñu am. وهذه تغيب على كثير من مقدمي الطريق. te nee na lii muy wax kat muy jafe-jafe yi dafay faat ñu bëree bëri ci muqaddamu tarixa bi. عندما تكلم مولانا الشيخ رضي الله عنه nee na Maulana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ba mu waxee ca Fass. عندما تكلم على مفاتيح الكنوز. ba muy wax ci mafatihul kunuz. الناس يظنون على أن الكنوز هي المال nee na nit ñi lañ doon yaakaar mooy kunuz li ci Cheikh jublu mooy alal. والغنى. ak ay koom. مع أن سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه nee na ànd ak loolu lépp Seydina Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu. لم يكن ذا مال nee na Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu amuloon ولا alal. قصور. nee na amuloon ay palais. هل هو جاهلها لكي نعلمها؟ nee na ndax moom dafa umpale woon loolu pour ñun ñu xam ko. إذا الغنى عند الله عز وجل nee na am alal ci yàlla subhanahu wa taala. هو غنى الحسنات. nee na mooy nga am ay jikko yu rafet. هو ما يقربك من رحمته. nee na loolu jikko yu rafet yooyu moo lay jegeñal sa yërmande yàlla subhanahu wa taala. وعندما يقول الله عز وجل nee na yàlla subhanahu wa taala bu waxee ne. وإن شكرتم لأزيدنكم. ne yàlla su ne su ngeen ma santee ma dolli leen. شكرك العبد nee na sant gi jaam bi di sant yàlla. هو أن تتحرك شفتاك له بالمدح والثناء. nee na mooy sa tuñ yi nga yëngal ko ci tagg yàlla subhanahu wa taala ak. شكرك للعبد nee na mooy nga sant jaam bi. أن تتحرك شفتاك له بالمدح والثناء. nee na buñ nee sant rek ci jaam bi mooy nga jàkkaarloog sa mbokk yëngal sa ay tuñ ci tagg ko ak sant ko. وشكرك للمعبود nee na buñ nee sant yàlla subhanahu wa taala nag.
في التصرف في فضائله عليه nee na mooy ni ngay soppar njikoo ci alal yi la yàlla jox وفق ما يقر وما يشاء comme ni nga xamante ne moo lay jegeñeel yàlla subhanahu wa taala هكذا. nee na loolu mooy sant yàlla فلذلك نحن لا يجب أن نخلط الأمور. nee na looloo tax ñun waruñoo jaxase mbir yi لو كان القرب من الله بالغنى لكان فرعون من الأنبياء. nee na bu fekkonte ne alal mooy jegeñ loo nit yàlla kon Firawna mooy gën a jege yàlla وكان قارون من الرسل. nee na kon Xaaruun ci rusul yi la وكان سيدنا أبو هريرة من الأغنياء. nee na su boobaa Seydina Abu Hurayrata ci ñi am alal lay bokk فلذلك نحن أخذنا الأمور على عكسها. nee na looloo tax ñun nag dañoo jël mbir mi jàppe ko contraire ba عندما ترى مثلا صورة حاج مالك رضي الله عنه nee na boo gisee photo maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu تحت taala anhu المظلة، mu nekk ci suuf pare solom bu jekk هل boobu عنده باخرة أو سيارة؟ nee na ndax maam El Hadj Malick yoroon na ay oto ay bato هل عنده فضة أو ذهب؟ nee na ndax da ngay gis ne kii yoroon na or wala xaalis ولكن ملأ القلوب بما هو أعظم من الذهب والفضة، nee na li ci xol yi moo gën a màgg xaalis moo gën a màgg urus هو محبة الله te ورسوله. mooy sopp gum soppoon yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa ووحد القلوب sallam nee na ak bennale gum bennale woon xol وليس yi بينهم حرب ولا بغض، ba nga xamante ne kenn ci ñoom du xeex duñ soreyoo ci وهذا من فضل الله. te noonu loolu nag mi ngi ko amee ci ngëneelu yàlla subhanahu wa taala وهؤلاء الجاهلين nee na ñii nga xam ne dañoo réer ne عوض أن نقتلهم nga xam ne ñoom dañuy nee na dañ ñoo war a fexe ba soppante ci seen biir لأننا قد نرى ما لا يرون، nee na xëy na ñun ñi ngi gis loo xam ne ñoom ñiy xeexante ci seen biir gisuñu ko وهذا من فضل الله. te loolu nag ñu ngi ko amee ci ngëneelu yàlla subhanahu wa taala بارك الله. tabarakallah